ne alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. làmmiñ mbokk mi aahin yaa lisaan, bàyyil xel bu baax ci sa làmmiñ mbokk mi. làmmiñ fu mu la mën a yóbbu, maa ngi lay dénk di ko dénk sama bopp, mooy ñu moytu bu baax suñuy làmmiñ. su fekkee ñu dugg safara 100 lañ, jàppal ne 90 yépp làmmiñ moo leen fa duggal. moo tax yàlla sàkk lépp lu mu def ci kaw bopp rek ñaar la ko defal ba mu des làmmiñ. ñaari bët la la jox, ñaari nopp la la jox, ñaari tun la la jox, waaye itam ñaari bakkan la la jox. même làmmiñ sax daf ko defal ay bëñ ci kaw bëñ ci suuf, mu def ko moom kese, te moom moo gën a mën a faggu bàkkaar ci bépp cër bu yàlla sàkk. làmmiñ mooy fen, làmmiñ mooy boole, làmmiñ mooy jaxase diggante ñaar ñu bëggante, ñaar ñu àndati yàlla tax. làmmiñ bi mooy dugg ci WhatsApp di jaxase, mooy dugg ci YouTube bi itam di jaxase. kon làmmiñ bi moo nekk nii, làmmiñ moo ñuy poussé di ba dugg ñu safara. nan la ñuy def ak suñu làmmiñ mbokk mi? soo bëggee mucc ci sa làmmiñ nan ngay def? yonent bi jox nañu solution. boo ñu toppee ci mujjantal bi incha allah dinañu ànd ak yow wax la yan bàkkaar la làmmiñ bi faggu, yan bàkkaar la làmmiñ bi faggu, fan la làmmiñ mun a duggal, fan la mën a yóbbu, waaye itam fan la mën a muccal. ndax bépp ñaawteef bu muy def rek ci côté bi am na benn point boo xam ne dafa positif boo xamante ni dina la ci dimbali. kon bàyyil xel bu baax a baax, soo bëggee xam point négatif làmmiñ ak point positif yi, boo ñu toppee ci kàttanu borom bi dinañu ànd ak yow faram-fàcce téere bii nga xam ne mooy al axdari yi, wax la yépp ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay, di wax ne rek yaa ngi waat sa kër di Xam Sa Diine TV. di wax ne rek su fekkee gan nga ci kër gi, bul fàtte abonné, itam bul fàtte bés cloche notification bi, lépp lu ñu def bees rek dina yegg si ci yow ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. ñu ngi woon ci téere bi al axdari yi, waxoon nañ charte yi tuub, bàkkaar yi nga xam ne nit ki su ko amee nan lay def ba boromam jéggal ko, waxoon nañ la day tuub. tey nag dañuy ànd ak yow wax la yan bàkkaar nga xam ne la nit ki di faggu ba nga xam ne mën na ko yóbbu safara. yan bàkkaar la, yan bàkkaar ñoo gën a rëy, yan la nit ki war a moytu ci dundam pour mu mucc ci mbugalu borom bi tabaraka wa taala. waaye laata loolu, ci page bu ñu nekkoon mooy numéro 2, mooy al axdari page numéro 2 ci la ñu nekkoon. dese woon nañ benn ligne, pour ñun waxoon nañ ko, mais dese woon nañ benn ligne ci page 2. waaye dañuy jël ci kaw, wala yaxillu lahu, du dagan mukallaf ñeel mukallaf an yu axira muy yéexal ak tawbata tuub, wala uri itam du wax ne dees muy wax xataa yahdiyanillaahu ba yàlla jubale ma. mu ne fa innahu naka wax jooju min alaamati ci mandargay ashaqaay texe di ci la bokk, ci mandarga yu texe di la bokk. taxaw naan ba yàlla jubale ma, su ma yàlla jubalee rek damay jub, loolu ci mandargay texe di la bokk. wal xidlaani ak jàjji, wa tamsil basirati ak far butub xol. lii ay mandarga yooyu la, day far butub xol, waaye itam jàjji la, naka noonu itam texe di la. yëpp ay mandarga la. nit ki daal waroo toog naan ba yàlla jubale ma, da ngay jug tegu ci yoon bi, yàlla fekk la ci jubal la. kon ala kullin loolu la bëgg a wax. mu ne nag wa yajibu dana war alayhi ci ku ñu togg jëf, xifdu mu wuttu lisaanihi làmmiñam. aahin yaa lisaan, xoolal rek làmmiñ la njëkk a tudd. nee na nit ki war na ci moom, ci mu kallaf, mu wuttu làmmiñam, mu wuttu làmmiñam. ndax yàlla dafa sàkk làmmiñ, sàkk cër yépp. cër yuy indi bàkkaar nag juróom-ñaar lañ te ñu nekk ci doomu aadama. biir mu ngi ci, tànk mu ngi ci, loxo mu ngi ci, làmmiñ mu ngi ci, bët mu ngi ci, awra mu ngi ci, muy béy. yii ni nopp mu ngi ci, mooy juróom-ñaar yii ni ñooy faggu bàkkaar. waaye ñooñu ñëpp boo leen boolee, li gën a mun a faggu bàkkaar mooy làmmiñ. moo tax yàlla ba muy wax ci alquran ne wa yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, gis nga làmmiñ la njëkki, alsinatuhum seeni làmmiñ,
wa aydihim mu teg ci seeni loxo wa arjuluhum lan bima kaanu yaamaluun bés penc nga xam ne làmmeñ day taxaw mel ni caméra bu ñu bës muy peley làmmeñ taxaw di wax lam doon wax man maa saaga woon diw man maa jaxase woon diggante diw ak diw man maa fenaloon diw man maa boole woon diw man maa tuumaloon góor diw loolu yëpp làmmeñ taxaw seede ko moo waral nit ki da nga war a moytu wëttu itam sa làmmeñ lépp loo ciy wax rek na nekk lu baax te nga bàyyi saaga nga bàyyi jaxase diggante nit ñi te nga bàyyi itam boole diggante nit ñi nga bàyyi itam góor yi ngay tuumaal ci atteb charia boo tuumalee góor dañ laa war a caw juróom ñetti fukki yar loolu la lislaam wax waaye nag comme atte boobu jamono ji doxaluñ ko looloo waral ku nekk foo toog di tuumal góor goo xam ne lii yàlla def ci moom xamoo ko na ko yàlla na muy dundee xamoo ko lan moo tax yàlla wàccee ko xamoo ko ba ko yàlla di wàccee tàgguwu la nga daas sa làmmiñ rek nekk ci moom rek di wax mbokk mi bàyyil xel bu baax a baax ëllëg yowmal qiyaama sa làmmiñ bii doon wax ci góor gi sa làmmiñ bii doon saaga góor gi sa làmmiñ bii doon jaxase sa làmmiñ bii doon xaste sa làmmiñ bii doon jëw sa làmmiñ bii doon rambaaj ëllëg yowmal qiyaama làmmiñ bi dana ko layoog borom te làmmiñ bii mooy jël sa cër ji jël sa jëmm ji tàbbal ko safara doo ko yëg kon bàyyil xel bu baax moo tax mu ne wa yajibu dana war a alayhi ci mukallaf xifdu mu wut lisaanihi làmmiñam min alfaxshaai ci wax ju bon lépp dugg na ci nag liñ fay wax yëpp saaga dugg na fen dugg na ràmbaaj dugg na jëw dugg na boole dugg na naka noonu itam xaste dugg na jaxase diggante ñaar ñi ànd te yàlla tax dugg na ëllëg yowmal qiyaamati yàlla day toog naan ana ñu bëggante woon te yàlla tax ana ñu bëggante woon te yàlla tax ñi nga xam ne dañoo bëggante woon lillaahi billaahi fillah yow nga xool ñaar ñi ànd nga leen déedéet seen ànd bi du jàll sa làmmiñ bi dugg seen diggante ba tas ko ba séparé leen ñoom ñaar moo tax moytul bu baax naka noonu itam bàyyil jëw itam lu bon la waaye lu ci munti am rek wëttal sa làmmiñ la bëgg a wax moo tax mu naan xifdu lisaanihi min alfaxsha naka noonu itam wal kalaami alqabih wal kalaami ak wax alqabih ju ñaaw bépp wax ju ñaaw rek bàyyi ko dañuy wax ne wax ju ñaaw mooy loo xam ne bëggoo yow nit ñi dégg la ngay def alfaxsha mooy loo xam ne kay bëggoo la ngay def nit ñi dégg ko bëggoo kenn yëg ko ci lépp lu ngay wax bëggoo nit ñi yëg ko wal kalaami alqabih ak wax ju ñaaw lu mel ni saaga ak fen ak lépp nga bàyyi ko naka noonu itam wa aymaani talaaq giñ ci passé dañuy wax ne ñaar lañ ci nam bi ci njëkk mooy nit ki booy giñ waroo giñ ci lu dul borom bi tabaraka wa taala man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut loolu la borom bi wax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax afan man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut giiñee sëriñ dafa xaraam giiñee xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xaraam ak rawatina keneen ko munti doon taamu nañ ko waaye baaxul rawatina giñ ci passé giiñ naa ci yàlla Sénégal gii wala nga ne équipe bii wala temps lii su amee maanaam su jëlee coupe bi rek fase naa sama soxna nit taxaw giiñ loolu def nga lu xaraam benn mooy giiñ nga ci passé waaye naka noonu jàppal ne heure bi nga li nga giiñ fa nga ko aj bu ajjee koo rek sa fase bi tàbbi la maanaam boo giiñee mbir mi su fekkee xam nañ ne mën na am bu amee rek fas bi tàbbi na waaye boo ko wikkee ca la mënul am wala ci amam kenn xamu ko mooy lu mel ni dugg ajana wala lu ndurug loolu jàppal ne bés bi nga giiñee bés boobu la sa sëy tas kon ñaar yii moo ci mën a am boo giiñee wékk ko fi nga xam ne xam nañ amam heure bu amee rek sa sëy tas na boo ko wékkee itam ci lu ñu xamagul amam dana am wala du am leeruñu ndax xaybu la
loolu jàppal ne bés bi nga giiñ bi bés boobu la sëy bi tas boo continuer di sëy ak sa soxna jàppal ne ci njaaloo nga nekk. moo tax giiñ ci passé dafa xaraam te boo giiñee itam day tàbbi. su fekkee amoo soxna nag nga giiñ ne maanaam nga dem ci sa këru xarit rek nga gis soxna def nga ne man de lii su ma amoon soxna mu def ma ko, wala lii bu amee fase naa sama jabar te yow amagoo dara, boroom xam-xam yi foofu dañ fay daal di coow. heure boo amee soxna bu ko defee day tàbbeeg du tàbbi loolu coow la. wala kulli lañ bëgg a jàngale rek mooy que ni nit ki moytul lépp li nga xam ne lii coow la rek moytu ko bu baax a baax a baax a baax. giiñ ci passé moytul mooy wa aymaani talaaq. naka noonu itam wantihaaril muslim, gëdd jullit kenn du ko gëdd. nit rek nit njaay nit kenn du ko gëdd. xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lahab amul lu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bépp ñaawteef boo xalaat rek def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moog soxnaam soos ñuy wax Ummu Jamil, bépp ñaawteef boo xalaat rek def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yonent bi mosul leen gëdd, mosul gëdd yéeféer. nit ki duñ ko gëdd, rawatina nag sa mbokk jullit bu ko gëdd. moo tax yàlla di wax ne fa amma al yatiima falaa taqhar, waaye wa amma saa'ila falaa tanhar. kii laaj bu ko gëdd, moo xam day yelewaan fëgg sa buntu kër di la yelewaan, bul gëdd. moo xam sa mbokk la dafa la ñaan, dafa am soxla ñaan la xaalis wala lu mu la munti ñaan, bu ko gëdd. jàppal ne yow mi muy ñaan amoo woon dara, xëyoo am ba ngay ñëw ci àdduna bi indiwoo dara. kon moom mi nga xam ne moom moo taxaw di la laaj ëppoo ko dara. yàlla dafa jël ngeneel rek teg ko sa loxo, kon danga koy may wala nga bàyyi koo may, mais bul gëdd. looloo tax yàlla wax ci kaddu borom bi tabaraka wa taala, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nañ ni yonent bi du gëdd, waaye daf koo wax pour ñun la. fa amma al yatiima falaa taqhar, waaye wa amma saa'ila falaa tanhar. yaa axil aziz, bàyyi li xel bu baax a baax a baax a baax. jikko yi ñuy jàngale yëpp dafa xaraam. mooy wantihaaril muslim, bul gëdd ngir yàlla yonent bi bul gëdd. ak ku munti doon, sa soxna la, sa doom la, sa jabar la, sa yaay la, sa papa la, sa doom la sax, wala sax sa surga la, bul gëdd. moo tax yàlla di wax ci alquran tamit naan wa quulu linnaasi xusna. nga la waaye wa quulu linnaasi xusna. xoolal firawna la muy bon la muy nekk kàccoor, yonent yàlla Moussa la muy baax ci jamonoom, ba ko yàlla yónnee ci firawna daf ko ne faquulaa lahu, maanaam mook Haaruna, faquulaa lahu, su ngeen demee nga la waaye wax leen ak moom qawlan layyinaa, wax leen ak moom kàddu yiw, wax leen ak moom kàddu yiw. moo tax nit ki lépp looy wax ci sa làmmiñ bàyyi ci xel, du samay kàddu de, du sëriñ yi ñoo ko wax de, yàlla tabaraka wa taala ci boppam moo ko wax ci alquran wa quulu linnaasi xusna, mu teg ci wa aqimu solaa. balaa ngaa taxawal julli waxal ci nit ñi lu yiw ba pare nga soog a taxawal julli. lii la borom bi tabaraka wa taala wax. mu teg ci ne moom borom téere bi mu ne wa ihanatihi, ak doydal julli. bul doydal jullit kenn du ko doydal, nga koy toroxal ci kanamu nawleen, déedéet, bul def loolu. bul doydal mukk jullit. wa sabbihi, ak saaga jullit kenn du ko saaga. yonent bi ne heure boo jàkkaarloog sa moromu jullit nga saaga ko, jàppal ne saaga nga say wayjur te yëgoo ko. moo tax ku baax du saaga, ndax boo saagaa yaayu jàmbur rek jàppal ne yow yaa ngi saaga say yaay. kon wa sabbihi dafa xaraam. lan moo ci tegu mu ne wa taxwiifihi, jullit kenn du ko tiital fii xayri xaqin, lu dul dëgg nag, sharciyin ko jab yoon, lu dul dëgg maanaam sharciya ci atteb dëgg rek ngay tiital nit ki. bàyyil sàngara, heure boo deewee ci sàngara safara nga jëm, nga wax ko yaa ngi koy tiital ci loolu, donte ne du yow yaa yor safara, mais yaa ngi koy tiital pour mu bàyyi ko, loolu baax na. bàyyil njaalo, heure boo deewee ci njaalo safara nga jëm, nga koy tiital ci loolu, baax na. bàyyil rey, bàyyil faat bakkan, yàlla moom moo ne wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, nga koy tiital ci loolu, baax na. waaye di ko tiital ci loo xamante ni mbirum àdduna la, nga koy tiital ci loo xamante ni du dëgg, moytul loolu.
moo xam jigéen nga ngay tiital sa borom kër moo xam borom kër nga ngay tiital sa soxna moo xam doom nga ngay tiital sa wayjur moo xam wayjur nga ngay tiital sa doom lu duwul dëgg te du yoon moytu ko ndax yonent bi nee na jullit kenn du ko tiital fii gayri xaq sharciya boo koy tiital rek na fekk ci xaq sharciya la wala fekk ci lu tegu ci yoon la moom nga koy tiitale kon ala kullin nañu bàyyi ci ñeenti yii nga xam ne yooyu la fi indi te lii nii yëpp boo ko boolee day dellu ci làmmiñ rek yi mu fi wax yëpp boo ko boolee làmmiñ moo ko moom ndax dafa ne bàyyil wax ju bon làmmiñ la bàyyil wax ju ñaaw làmmiñ la fen jëw rambaaj làmmiñ la bàyyil saaga làmmiñ la bàyyil tiital nit làmmiñ la bàyyil gëdd nit làmmiñ la bàyyil doydal nit yëpp làmmiñ la kon mbokk mi soo bëggee mucc ci sa dund mucc ci nit ñi mucc ci lépp muytul te nga sàmm sa làmmiñ bi lii moo lay muccal yàlla muy wax ci alquran ni maa salakakum fi saqar dafa mel ni day laaj ñi nga xam ni dañoo tàbbi safara lan moo leen tàbbal safara ñu dellu di tontu ni qaalu lam naku min al musallin ñun daanuñu woon julli ñu ni qaalu lam naku min al musallin daanuñu woon julli waaye itam wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa al xaaidin xoolal lu ci teg wa kunna nukadibu bi yawmi ddin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin lan la làmmiñ bésu pénc lan moo ko weddi làmmiñ kon làmmiñ tàbbal na leen safar kon ñu bàyyi xel bu baax a baax mun nañu fii ci suñu darsu bi daal boo ko déggee mooy lenn la rek mooy làmmiñ lan mooy solution bi nag il faut mu am solution lan la mooy da ngay dellu ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut nee na képp ki nga xam ne gëm nga borom bi tabaraka wa taala gëm bés pénc waxal lu yiw wala nga noppi ñu ne déedéet waxal li yiw wala nga noppi de boo nee waxal li yiw wala nga noppi day mel ni ñoom ñaar ñoo yem day mel ni wax yiw ak noppi bañ a wax moo yem yemuñ de wax lu yiw kay moo gën noppi mais waxal lu yiw bu yiw bi jeexee ba nga xam ne amatoo yiw nga soog a noppi maanaam nga bañ a wax loo xamul nga bañ a dugg ci loo xamul nga bañ a di wax safaan wa nga bàyyi ko kon lii mooy loo xam ne jullit bi su ko lamboo saxoo ko takkoo ko yàlla dina ko muccal ci yu bëri problème yu bëri lii la am dund ba stable moytul sa làmmeñ ci deru góor ñi moytul sa làmmeñ ci nit ñi xataa sax ci yéeféer yi kon loolu itam lu am solo la kon lii lañ leen indiloon tey lépp lu ci leer borom bi tabaaraka wa taala la lépp lu ci leen dem gàtt àlluwe la ak ñàkk fasaax di la ñaan yow mi nga xam ne itam yaa ngi soog a ñëw tombeeg vidéo bi mën nga itam abonné ci kër gi mooy xam sa diine nga bës itam cloche notification bi lépp lu ñu def bees rek dina yegg si ci yow nga yaatal ko itam pour ñi nga xam ne bëgg nañ jàngi ji jamono tënk leen ñu mën a fortaatu fii nii ñun ñëpp ñu àndandoo nafar téere bii di al axdari yi jëlee ci njëriñ kon lii moo ñu tax a jóg pour yaatal ko kon yow tamit bokkal ci ñuy tasaare xam-xam comme ni ko yonent bi waxee woon sallallahu alayhi wa sallam balligu anni walaw aaya in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila liqa'in qadim